na ca laa yaruddu du delloo alqada atte ba al mubrama ba di buñ xereñe ba di buñ yeew ba mu dëgër illa duha ndara ñaan wala yasidu te dolli fil humuri ca dund ga ilal birru ndare njekk defal lu baax say waajur ak say mbokk ak ñépp rek ci jullit ñi hadis ba nee na atte bu yàlla xas dogal daal la ko mën a delloo gannaaw mooy ñaan yàlla mën naa dogal ab atte nga ñaan rek mu delloo ko du agsi ba tey nee na di defal lu baax say waajur ak say mbokk ak mboolem jullit ñi di leen defal lu baax di leen ko waxal di leen ko yéene loolu day yokk aw fan day tax a gudd fan loolu wa fii nekk na ca mu ne laa yuxu nii du jariñ xadarun ak wattandiku ak ragal min qadarin ci ab dogal wadduha u ñaan yan faaw dana jariñ mimma ca la nga xam ne nazala wàcc na wa mimma ak ca la nga xam ne lam yansil wàccut wa innal balaa naka balaa la yanzilu dana wàcc fa yatalaqaahu tey taseeg moom adduha u ñaan fa yaatalijaani te ñuy bëre ñoom ñaar ila yawmil qiyaamati ba bis penc addis bi daa wax ne dogal bi yàlla day moom ragal ko ak daw ko du teemu dal la waaye nag na ngeen farlu ci ñaan ndax ñaan moom la yàlla xas dogal ba mu dal ak la nga xam ne dogal na ko waaye wàccagut amagul dëgg-dëgg lu ci nekk rek ñaan am na ci njariñ mu ne léeg-léeg balaa di wàcc bàyyi ko ci asamaan ñaan tase ak moom ñuy bëre ñoom ñaar ba bis penc te balaa boobee du mën a agsi ndax ñaan gi bëre ak moom moo koy tee agsi kon daal boo seetloo ñaan moom lu mat a bari lool la ndax ndegam balaa yàlla mën na koy wàcc muy ñëw laata muy agsi ñaanuk doomi aadama taseeg moom di bëreeg moom ñuy bëre di bëre ba bis penc te balaa ba du mën a ëpp doole ñaan nga ba jàll si kon loolu tegtal la ci ñaan nu mu amee njariñ wa fii nekk na ci hadiis laysa shay'un déet dara akrama di gën a tedd xalallahi ci yàlla mina duhaa yi ci ñaan amut dara lu gën a tedd ñaan fa yàlla mooy yàlla wa fii nekk na ci hadiis man lam yasal ku laajut maanaam ku ñaanut allah yàlla yoo daj mu mere alayhi ci moom wa fii riwaayat am na ci beneen nett li mu ne man lam yadoo ku ñaanut allah yàlla ghadiba mu mere alayhi ci moom hadis bi dane yàlla boo ko ñaanut day mere li mu ne am na beneen nett li itam ñoo bokk maanaa rek mooy yàlla daal moom boo ko ñaanut dalay mere daa bëgg rek ku koy ñaan wa fii nekk na ci hadis bi mu ne laa ta'jisu bu leen lott fi duhaa yi ci ñaan fa innahu naka lay mbir moo di lañ yaxlika du alku maxat duhaa yi ànd ak ñaan ahadun kenn hadis ba nee na lu ngeen doyadi ak lu ngeen ñàkk-ñàkk solo moom ñaan moom war ngeen koo man lu ngeen tële ñaan moom manees na koo bañ a tële kon nag day leen ñaan rek ndax koo gis muy ñaan rek faaw day mucc rek alkande moom du dal koo xam ne day bari la ñaan boroomam saxi leen rek bay bari la ñaan seen boroom bu ngeen bëggee mucc wa fii nekk na ci hadiis ba man sarrahu koo xam ne dégloo na ko an yastajiba bu wuyoo maanaam bu nangoo allahu yàlla la ñeel ko duhaa ahoo ñaanam nga xinda shadaidi fa tartariya wal kurabi ak njàqare ya fal yuksir nay baril ad duhaa a ñaan fi raxaay ci jamono yi
yolamuk dundu manam ci jamono yi neexuk dundu hadis bi ne ku bëgg bo tollo ci tartar ak tiis bo ñaané yalla mu gaaw la nangul da ngay fexé ba nga tollo ci jamm xewal nga diko bari la ñaan lolay tax bo tollo ci tiis ak ñakare yi muy gaaw nangul sak ñaan wa fihi nak na ca adduha ñaan silahul mu'mini moy ngannayal aji gëm wa nuru samawati te moy leeruk asamani wal ardi ak suuf amna fuñu andi hadis bobu nak def adduha silahul mu'mini tek ca wahimadu diini tay kenul diine bor ca tek nak wa nuru samawati tay leeruk asamaniya wal ardi ak suuf julit ñaan modi ngannayam nako fonku bu baax baax te ñaan dafa mag lool rew fa yalla melne moy kenul diine tayit ñaan moy leeru asaman ak suuf manam ñaan dafa reey ba ak leeram day dambe digënté asaman ak suuf wa fihi nak na ca ma min mu'minin amul jenn ajigum yansibu ko dana sampu wacceho kanamam lillahi ñeel yalla fi mas'alatin ci laaj moy ci ñaan illa a'tahu ndare mu jox ko iyaha lolé mu doon ñaan iyaha muy mom lolé mu doon ñaan imma an yuhajjilaha ben mu gaawé ko lahu ñeel ko wa imma an yuakhiraha wala ben mu yexé ko lahu ñeel ko amna ci fuñ ko ëndé def wa imma an yaddakhiraha wa imma an yaddakhiraha wala ben mu dencal ko lahu ñeel ko bis bi da wax ne ab julit bu yaakar yalla deugmal ko am lum koy laaj moy am lum koy ñaan nako wor ni yalla du ko delo ci loxoy kesse faaw rek bu may ko lamu koy ñaan ben nak mu gaawal ko mu jëk ci fa saasa mba mu yexé ko ba ci waxtu wa ko soob mu door ca jot moy mu door ko ca jotale fofu nak fi la xaj bu jëk bi yam xaj ñaaral bi nak xamni mu aji ci walu alakhirah moy ci top al babu li modi buntu bi atani bi aji ñaarel fi akhbaril mauti ci xibari de wa ahwalil akhirati ak mbiri alakhirah wama ak la nga xamne yataallaqu dana aju bihima ci ñoom ñaar day tambali nak buntu ñaarel bi ci téré bi di sirkul jawahir mom nak da ci waxtane mbirum de ak mbiri alakhirah mom rek la ci waxtane xaj bu jëk bu mom da aju won ci aduna ak bo ci nekké noy fagandiko ba sa aduna jak nga wutal yobul tam alakhirah je nga xamne mom nga jëm lolu mo nekkon ci xaj bu jëk bi nak mom aju rek ci de ak lay top ci de ba nit di dugg ci kenn ci yaari kër yi muy aljana ba safan ba rek qala waxna mom bur bi taxala kawena ne tabaraka barkelna moy selna magna allazi bur bi nga xamne bi yadihi nek na ci loxom al mulku nguur ga wa huwa mom qadirun modi aji atan ala kulli shay'in ci mépp mbir allazi te moy ki nga xamne khalaqa binduna al mawta de wal hayat ak dundu li yabluwakum ngir mu nattu len ayyukum ana kan ci yeen ahsanu mo gëna rafet amalan ci jëf wa huwa mom al hasizu moy aji teddi ja al ghafuru kadib jégle wa kon laaya joju mo jëk ci suratul mulk suñu borom ne man yalla man rek may bur diko sel ci sama ciobare nak dama sak de sak dundu nga xamne de la ñëk tuddu ci dundu dama soob nak ba andi nit ak jinne ci kaw suuf dogal ci ñoom kenn ku ne
dee ak dekki ma fay la sa jëf bëgg xam nag ñoom kan moo ci gën a rafet pas-pas ak jëf fekk na yàlla xam na ba noppi waaye daa bëgg ñu xam ne xam na nde moom bu ne daa leen a bëgg a nattu ba xam ku ci gën a rafet jëf ci ñoom ak pas-pas fekk na moom lépp la xam ba mu sàkkagul dara ak gannaaw ba mu sàkkee dara ak gannaaw bu lépp raafee ba mu des jenn jëmmam ju sell ji mu ne man nag sama doole xajul ci kenn waaye dama di ab jéggalekat di ab yërëmekat xaala wax na alxulama way xam ñi ni almawtu dee laysa bi adamin du ak ñàkk maxdin guy aji sell wala fanaa inte du ak jeex sirfin guy aji sell wa innama huwa naka moom daal inqitaaxu taalluqi ruuxi mooy dogub ajug ruuga bil badani ci yaram wa mufaaraqatun te ak teqalikoo la wa xayloolatun te ak diggale la baynahuma seen diggante wantiqaalun akuk toxu min daarin bàyyikoo ci kër ilaa daarin jëm ci geneen kër wa tabaddulu xaalin ak soppiku mbir ilaa xaalin jëm ci meneen mbir waxu te moom dee a'zamul masaa'ibi moo gën a rëy ci musiba yi wa a'zamu la gën a rëy nag minhu ci moom alxaflatu moo di sàggan an walis ko waxu moom dee ashaddu moo gën a tar mi maa ci lépp loo xam ne qablahu nekk na ci ak njëkkam te wamaa la nga xam ne ba'dahu nekk na ci gannaawam ashaddu moo gën a tar minhu ci moom mu ne boroom xam-xam yi nee nañu dee doonut loo xam ne rek ku ko def jeex na déedéet dee weesuwut yàlla mi faban roogi def ko ci yaram wi mu génne rooga mu tàggoog yaram wa ñi delloo yaram wa ci suuf sam bàyyi ko woon delloo roogi nag ca façon bi yàlla bu dee ruu guy texe am na fu ñu yóbbu ruyey texe bu dee ruu gu ñuy mbugal ba tey yàlla yóbbu ruuga foofa kon dee weesuwul rekk ruu gi tàqali ko yaram wi nit ki bàyyi ko ci kër gi dem ci geneen kër waaye du rekk ne ku dee jeex na loolu nag bokk na ci pas-pasu lislaam gëm dee ak dekki ak mbugalum bàmmeel ak fay jëf ca bis penc mu ne dee nag moom manees naa wax ne ku ci àggagul rek àggagoo ci musiba ma gën a rëy ndax lu nit mos lu mu metti metti ak lu mu tiis tiis dee ko gën a metti dee nag buñ ne moo gën a rëy ci musiba yi nee na am na loo xam ne manees naa jàpp ne kay moo gën a rëy musibam dee te mooy fàtte ko bañ koo bàyyi xel fàtte dee bañ koo bàyyi xel manees naa jàpp ne musiba la moo xam ne moo gën a rëy musibam dee ci boppam bu ñu nee nag nit mos te mosagul dee ko gën a metti mën nañ caa teg ne bu fekkee ne kooku yàlla bindul ci moom mu bokk ci way taxe yi lu topp ca deega rek gën a metti deega ni ki bàmmeel ak laajum bàmmeel maag mbugalum bàmmeel maag taxawaayu bis penc baag yu bare bari yooyu lu ci ñëw rek gën a metti dee bu fekkee ne kooku bokkul ci way taxe yi waaye nag bu bokkee ci way taxe yi moom fa muy tolloo ci sukkuraat rek lañ koy bégale ba mettitu deega sax du metteeti ci moom bu demee ci bàmmeel fekk ko muy xéewal lu ñëwati rek gën a xéewale ba ba muy dugg ci kawub ajjanaam mu ne nee nañu malaakam dee mi te bu jëkk bu masaa di ñëw dañuy jàkkaarloog moom du làqu du def dara waaye ñu ne daa am benn yoon bu ko yonent yàlla Muusaa pesoon moom malaakam dee moomu bëtam fuq waaye malaaka yàlla da koo may
mën a soppiku amee jeneen jëmm bu dee feeñ nit ki feeñoo ko melo woowa malaaka ma nag jëmm jëm feeñoo woon Muusa moom la Muusa pes bët ba fuq waaye du jëmmi malaaka ma ci boppam te na ko yàlla bindee moom la Muusa pes bëtam fuq ba mu feeñoo Muusa noonu nag ba Muusa pes ko bu bët ba fuq ci la tàmbalee nag bu dee ñëwati day làqu waaye di ñëw ci njéeméer waaye nag li ñuy waxe kat mooy ki nga xam ne moom la malaaka mi ñëw di jël si ruuxam moom dana gis malaaka mi ba sax buñ dee wax li tax dee metti dañ cey boole gis nga muy gis malaaka ma mu mel ne kon gannaaw ba ko yonent yàlla Muusa pesee ba bëtam fuq léegi bu dee ñëwati ka ko tax a jóg muy jël si ruuxam rek kookaa koy gis waqaala wax na as-Suyuutiyu fii bushral kaibi bi liqaa'il mawla al habib dafa am téere boo xam ne al imaamu Suyuuti moo ko taalif tudde ko bushral kaibi mbégum aji jàq ja bi liqaa'il mawla ci taseeg buur ba al habibi kadib soppe téere baa tudd noonu andi na ci ne wa uxrija génneef na xan Bilaal ibni Saïd annahu naka moom xaala waxoon na ne innakum naka yéen lam tuxlaqoo sàkkeefu leen lil fanaa yi ngir jeex wa innama xuliqtum naka sàkkeef na leen lil abadi ñeen ak dappetu wal xuluudi akuk béel walaakinnakum waaye yéen tantaqiluuna da ngeen toxu min daarin bàyyi ko ci kër ilaa daarin jëm ci kër ne booy xool bushral kaib téere boobu as-Suyuuti taalif wax nañ fa ne jële nañ ci Bilaal ibnu Saïd mu ne doomi aadama yi day yàlla sàkku leen ngir buñ deexee rekk daldi jeex lépp yam foofa manes naa wax ne doomi aadama dañ koo sàkk muy loo xam ne du jeex mukk-mukk ndax dañoo boole ci moom yaar ruu ak yaram wi rekk nag mooy delluwaat di suuf bu bokkee ci ñi nga xam ne suuf dana lekk seen yaram waaye roo gi moom dañ ko bind muy dund di wéy kon nañu waxe woon rekk tamit pas-pasu lislaam liñ gëm mooy ku dee daañu ko dekkal taxawal ko ci benn bis fay ko jëfam ku dee daal bàyyi ko na ci kërug àdduna gi sanc ca barsax ba kera muy bàyyi ko barsax nag wuy ji fa ñu woote ci pénc ma ak ba muy bàyyi ko ci pénc ma dem na ca kër ga mu war a dem muy àjjana mbaa muy safaan ba ci coobare yàlla xaala Ibnul Qayyim li nafsi ñeel na bakkan ba arba'u dóorin yenti kër ku mu daarin gépp kër a'zamu moo gën a rëy minal lati ga nga xam ne qablaha nekk na ci ak jëkkam al ula ba ci jëkk batnul ummi mooy biirub yaay ja wa zalika te loolee mahallul xasri bërëbub ak gaw la maanaam ak xatal la wa dayxi aku xat wal xammi ak njàqare wa zulmati ak lëndëm ak taaniyatu ñaareel bi haadihi daaru mooy gile kër allati gi nga xam ne nashaat sosoona moom bakkan bi min haa ca moom wa alifat haa te mu miin ko wakkata sabat te mu fàggoo fii haa ci moom alxayra aw yiw wa char aku ay ak taalisatu ñetteel bi daarul barsaxi mooy kërub barsax ga wax yo moom aw saxu moo gën a yaatu min haadihi daari ci gile kër wa nisbatu haadihi daari askanu gile kër min haa ca moom ka nisbati batlil ummi mi ngi mel ne ki askanu biirub ndey biirub yaay ila haadihi daari jëm ci gile kër ñu xoolaat nag feneen ba xam wa nisbatu haadihi daari min haa jam fa def dafa mel ne iliha mu gën a yàlla ci béréb mel noonu
arrabihatu ñentel ba darul qarari moy këruk sax ga wahiya mom aljannatu modi aljana wan naru ak sawara adkhalana yal nanu dugal allah yalla fil ula ci ku jëk ga wa ahadana te mu musulnu min athaniyati ci aji ñaarel ja wala ha ñal nako nak mom bakkanu doomi adama fi kulli darin ci gep kër min hadhihi dori ci lay kër hukumun atte wa sha'nun ak mbir ghayru sha'nil ula bu bokut ak mbirum ku jëk ka way da melne da am yax yu def wa sha'nun ak mbir ghayru sha'nil ukhra bu bokut ak mbirum ka ca dess ibnul qayyim dane nit ku ne amna yenti kër mba nga ne amna ñenti jaaruwaay te kër ga ci jiitu moo ci gën a tuuti gën caa xat ga ca topp gën koo rëy lool ga ca topp gën koo rëy lool ga ca topp gën a rëyaat nga xam ne kër gu mujj ñëw rek gën a rëy nga ko jiitu woon ba muy yent kër gu jëkk gi di ci jublu biiru yaayam kenn ku ne bu ko yaayam ëmbee sanc na foofee muy kër goo xam nag moom day xat te metti te tiis bu ci génnee nag dal ñëw sanc ci kër gu àdduna gi nga xam ne dafa yaatu te féex nga xam ne yàlla bu ko soobee mu bàyyi ko fi ba mu jot fee fàggu aw yiw ñu war ko koo fay mbaa mu jot fee fàggu aw ay ñu war koo fay aw ay ndax kenn ku ne jëfum rek lañu koy fay man naa mi nag këru àdduna gi moom bañ fee yàgg ak gu sax ci kàllafe yàlla jële ko fi waaye lu mën di am daal yaari kër ngoog mbaa nga ne ñaari jaarukaay ngoog ñetteel ba nag mooy bu faatoo dem barsax ki faatu la dalé fam faatoo ñu suul ko ak bañ koy dekkal taxawal ko di ko fay loolu moo tudd dunduk barsax këruk barsax googu nag nee na ni mu gën a yaatoo adduna ni ngi mel ne ni adduna gën a yaatoo biiru ndeyam moom nit ki dafa mel ne it ci li ñu waxee ni kumpaam di demee bu yàggee ci àdduna nga xam ne danga wute lool ak ba mu nekkee ci biiru yaayam bu faatoo itam ci dunduk barsax googee kumpaam day dem lool ba weesu lool ni nga xam ne moom la amee woon ak xama ko xàmmee ca ba muy dund ci àdduna moo tax ñu naa nit ñi dañu nelaw rek waaye bu ñu faatoo yeewu maanaam ku xës faatu rek day mel ne day jàkkaarloog la mu umpale woon ca ba mu nekkee ca àdduna mbir yépp leer ko nàññ leer goo xam ne rek faaw mu rëccu ñun ñi su ma ko xamee woon ni nangam su ma ko xamee woon ni nangam ñeenteel ba nag mooy këram gay mujj te loolu mooy bañ ko dekkalee ca bis penc taxawal ko fay ko jëfam benn rek mu dëkkee àjjana mbaa mu dëkkee sawara waaye ñaari dëkkuwaay yi moom ñaari kër yooyu moom mënu leen a mooy daañu wax nag ne am na fu tudd laaraaf nga xam ne neexewul ne àjjana naqarewul ne sawara daa nekk ci diggante ba rek nee na ñu fa la ñu yóbbu ñi nga xam ne seen jëf yu yiw ak seen jëf yu safaan dafa yemoo képp dara ëpp ci sa moroom mu ñaan nag moom Ibnul Qayyim mi dañ wax loolu yàlla tàbbal nu ca àjjana ja te musal nu ca sawara woowee dafa mel ne sax ni ngi ne moom la sëñ bi moom daan nettalee biirub ndawub nit ak àdduna ak barsax yépp da koo tudde rek
ay sanc yoo xam ne fu ca nekk dafay sanc rek taxoo fa jàll fa ca des nga xam ne nit day njëkk a sanc ci biirum ndeyam ba gental ko ñëw dëkk ci àdduna ba gental ko dëkk ca barsax nag ba gental barsax te mooy buñ ko dekkalee taxawal ko di ko fay jëfam ne boobaa nag lay door a am kër te faaw mu am kër moom ci yaar yooyee muy àjjana mbaa sawara nga xam ne li fekk demagul àjjana mbaa sawara rek dëkkagul ci këram moom nit ci ab sanc rek la nekk boo xam ne faaw day gent faaw da koy gental jàll fa ca des àjjana rek mooy kër mbaa sawara. Ibnu Xayyim dafa daaneele ne ñeenti jaaruwaay yii fu mu ci toll rek moom doomi aadama dana wuute lool ndax na muy mel bu nekkee ci biiru yaayam xam nga ne wuute naag ni muy mel ci bu nekkee fii ci adduna mu yaatu mii te féex ba tey bu génne adduna dem barsax it xam nga dundu barsax nga wuute naag dundu adduna gii ba tey bu génnee barsax dem ci penc ma jóge ci dem àjjana mbaa sawara it gis nga ne kërum ñeenteel googee wuute na lool ak kër yi ko jiitu. kon Ibnu Xayyim nee na ñeenti jaaruwaay yii bu ca ne bu ca tolloo du bokk ak bu tolloo ci jaaruwaay ba ca des ba keram muy taxawi nag ca àjjana mbaa safaan ba rek. wa fii bushral kaibi nekk na ci bushral kaib aydan mu ne wa axraja génne na ibnu abi dunya xam mursalin jële ci mursal xan xaamirin jële ci xaamir marfooxan hadiisu marfoox ne inna masalal mu'mini naka misaalum aji gëm fi dunya ci àdduna ka masalil janiini mi ngi mel ne ki misaalum mbéemur fi batni ummihi ci biirub yaayam isa uxrija ndéem génneef na ko min batniha ci biirub yaayam ja baka mu jooy wa kazalika naka noonee la almuminu aji gëm yaxruju dana génn min ad-dunya bàyyi ko ci àdduna fa isa afda ndem àgg na ila rabbihi jëm ci boroomam lam yuhibba du soppati an yarjiha mu dellu ila dunya jëm ci àdduna kama la yuhibbu nit nga xameen du sopp aljaninu mbéemur an yarjiha mu dellu ila batni ummihi jëm ci biirub ndeyam. boo xoolaatee ci bushral kaib wax na fa ne ibnu abi dunya daa jële ci mursal mu jële ci xaamir ñu ne wax ji ab hadis la bu yonante bi wax ne ku gëm yàlla dëgg dëgg day bu dee génn ci àdduna xëy na mu amu tiis ak lu ko jaaxal ni nga xam ne rek doom bu nekkee ci biir bi yaay ja ba toll ci juddu génn daldi gis àdduna day daldi jooy moom xele bi door a juddu ni nga xam ne nag bu xasi yàgg ci àdduna moom gone googu du bëggatee dellu ci biiru yaayam ba tey ku gëm yàlla dëgg dëgg noonu lay mel bu dee bëgg a génn àdduna day amu tiis am lu ko jaaxal waaye bu xasee dellu ca boroomam ba gis la ko boroomam waajalal foofee rek lu bëgg ñëwaat mukk àdduna. woo fii nekk na ca bushral kaib bu aydan ba tey mu ne uxrija génneef na xam mursalin jële ci mursal xan Amr ibn Dinaar mu jële ca Amr ibn Dinaar anna rajulan naka waay maata faatu woon na fa xaalate wax rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne asbaha xëy na haasa kii murtaxilan di aji laxas min ad-dunya bàyyi ko ci àdduna fa in kaana ndem nekkoon na qad radiya di gërëm allahu yàlla anhu walis ko fala yasurruhu kon du ko bégloo an yarjiha mu dellu ila dunya jëm àdduna kama la yasurru naka nga xameen du bégloo ahadakum kenn ci yéen an yarjiha muy dellu ila batni ummihi jëm ci biirub yaayam ja lii itam boo dee xool bushral kaib
dang ko ci fekk ñu ne yonante bi moo waxal ne ñu ne yonante bi daa aman kenn ku faatu mu daldi ne